bokki ma djem ko teunk touti ci wolof wolof bi nak mom du wolofu jola wolofu salum salum la way xamna ni deggewumako ni ko kadior kadior bi degge di wax rek nek kaddu yi ñu yëkëti tay dañ ko yëkëti jaglél ko suñuy mbokk suñuy xarit suñuy am di jam jaglél ko wa Sénégal yëpp di ci wax nak ñett benn bi 2007 dañu jogon décider que né dañu dugg ci politique ñu and ak suñuy ay xarit suñuy jégeñaayo créer parti politique di ci yëngu la taxone ñu jog pour créer parti politique bobu ñu tuddé won ko union citoyenne buntu bi moy que dañu bëggon na délosi askanu Sénégal ci politique dañ bëggon def de telle sorte que askan yi nga xam dañ tok nan politique dafa salté politicien yi liñu dañuy fenn politicien ñu délosi len comme ça ñu dugg ci jonganté politique bi xamné politique boko deful mu def la lolo taxone ñu duggon ci politique biñ ci xoussé nak yalla def ñu fal ñu ci député bañu ci fal député bañuy demit dañ néwon buñuy dem dañuy dem ndaxte ndaw lay dañu yoni pour ñu togal askan bo togalé askan wi da nga wara dem di waxtaan ak askan wi da ngeen war di demlanté ngay dem di len laaj est ce que li ngeen ma dékkone mang koy def nim waré bo paré da nga wara déllu wat ci ñom nga né len ah li ngeen ma dékkone est ce que défé won na def na ko namako waré won def ñu sanctionner le positivement wala négativement ñaarel bi da nga war di saytu loi yi charte yi teunk doxalini réew bi ah lol tamit rôle la ci ndaw biñu yobbu ci penchu ndaw yi réew mi ñettel bi di saytu politique publique manam buñu togué def loi de finance dañu jaglél gouvernement bi liñu wax budget bobu ministère bu ci nek daf ci am patch yoy ñu ci am ñom dañuy ñew ak ay politique publique ñu né li ak li liñ bëgga def ñu né len jaglél len li ñu voté ko assemblée nationale dafa laaj député bi bu voté lool ba paré bu déme ba dire mu dem saytu naka la ko ministre yoy utiliser muy contrôle évaluation des politiques publiques et contrôle de l'action du gouvernement lool moy cëri député bañuy sakku sen cadeau sen carte pour dem assemblée nationale lool lañ leen waxone té lool lañ bëggu tamit tay ngeen xol est ce que def nañ ko ci anam yamu waré ñettel bi moy biñu génné élection locale yi gis ngeen jafé yi am suma digënté ak parti bima nek jafé yoy nak day am ci kurel yëp kurel go gis dina am yëngu mais nak li wor ba wor moy kané bo nekké responsable politique Sénégal ñor la nga wara nga xamné que yow da nga wara yëngu ci dëkk bi do tok croiser les bras parce que sa parti dafa am jafé politique lool mo tax ñu décider que né malgré difficulté yoy xëñna ëlëk gannaaw ëlëk dina safara wuji xawmuñ mais malgré difficulté yoy dinañ jog dajalo ak nit ak ay nit waxtaan ak ñom xol est ce que mu nañ and pour dem ci élection législative yi wesso élection législative yi nak ñu projeté wu ci yene élection and nak bo gis dafa am lu ko lal ñun ci andu deug andu juk ak and yité wo Sénégal parce que Sénégal dafa jot nak ñu yité wo ko ñu faté suñu bop té jital Sénégal parce que Sénégal ñun dañ ko amel ñukkal da ngay juddu Sénégal jël la en charge ñu duggal la école jangal la tagat la ba nga tollu ni nga tollu donc mëno dem rek nga tok sa biir kër nga ne amna suma salaire suma jabar ak suma dom ak c'est bon non affaire bi du doxé nonu dëkk bi ñun dañ wara jog di ci liggéey motax mané citoyen dañ wara bayyi tok ci sen salon yi nan affaire bi doxul affaire bi baxul politiciens yi def nañ li madem soda wax nako gis ngeen 165 députés yi nek assemblée nationale ñom le sénégalais yi faluñ len yeen ñoñu lañ fal ñoñ ñoy député lu ngeen len xass ñoñ ñoy député pourquoi ñu nek député parce que dañ jog dem jakarlok askan wi ne len dañu bëggu ngeen fal ñu yeen bu ngeen jogon
xex ko ak ñom pousse leen xejna yeenay nek ci assemblée nationale motax ñuy o bép sénégalais bo xam am nga touti xam xam am nga touti jot am nga touti katan am nga touti kom kom nga jog dugg ci langue politique bi sénégal dafa soxla ay politiciens yu bès yu xexal dekk lol nak moy mbeubatu alternative citoyenne diissoo mariam sodo wax nako bo xolé logo bi amna nit donc ñun nit rek nit mo ñu yittel amna justice bi symboliser balance bi hein bo nit ki sax boko setlo jigen lay gëna ni rôle hein ibrahim amna solidarité bi ñaar poignée de main bi di woné donc yoy yeb boko setlo moy que né sénégal du ben nit mo koy tabax sénégal du ñaari nit mo koy tabax sénégal dafa yaatu dama koy wax très souvent ce n'est pas à cause de liñu bok sénégal c'est pas parce que dañu bok lac c'est pas parce que dañu bok diiné c'est pas parce que dañu bok xet dañu bok sénégal parce que suñu mamad yi dañu teug liñu wax un pacte social pacte social bobu mom motax ñu d'accord ñom malgré ces différences xam nga alaaji daf koy wax bu wax la garan kumba sati sabalanga xamna ñu bari duñ comprendre mais mamadou ndjay mo jeli won jago ye guinée bissau parce que big ph bi guinée bissau di guerre phgc mamadou ndjay di rak la garan kumba sati mo joge mandax dem renforcer ji len ba mu xex ak ñom ci le indewale ñom laurent mendi suma mam ñu am jabar ci kourou saloum non la histoire bi demé donc luñu suñu différence lu mu sori liñu bok muy sénégal moko upp solo liñu bok sénégal mëno gas ñaar ñet té do gis mbok madame le maire dañuy tok ci biir campagne ñuy waxtaan ba siya ñu gis ay mbok yu ñu donc sénégal lañ bok bokkuñ pos yi bokkuñ kasu ataya bokkuñ bolu ciet sénégal lañ bok nañu jog ñu taxaw manko liguey sénégal jere ngeen jëf dama bëggu bachir remercier ma particulièrement ben nit ak fuk ak juroom ñent ben nit suma papa bayibu responsable de notre famille mu ngi nele tok dama bëgg nga remercier